رمضان كريم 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 شهر عظيم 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 رمضان كريم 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 شهر عظيم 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 قم للعبادة تلقى السعادة قم للعبادة تلقى السعادة تلقى السعادة تلقى النعيم رمضان زمان البركات رمضان زمان الحسنات رمضان زمان البركات رمضان زمان الحسنات رمضان مجال الصلوات طوبى للنفس بتقواها رمضان كريم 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 شهر عظيم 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 رمضان كريم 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 شهر عظيم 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 قم للعبادة تلقى السعادة قم للعبادة تلقى السعادة تلقى السعادة تلقى النعيم رمضان صيام ودعاء رمضان أمان وصفاء رمضان waaye yow nga ne si koñ bi nga dëkk. waaw si koñ bi laa dëkk kay. waaw boo gisee nag ma woo la. lenn la chaque jour boo ma rombee dag may baagane romb nii rek ma lay xool rek. soo ne sa xanaa xamoon yow temps yii yaa ngi bulla ji sama xol bi. man de dama amul jot di balajee boo xolul kenn parce que fu mu nekk ne si guddi yu ñu toll nii. aw ma beneen jot bu dul sama njaboot ji rek. waay war liggéey te mënuma koo am. liggéey gi waaw waaw Pape. ban façon liggéey it. liggéey kër rek. liggéey kër. waaw waaw. yow war nga mën a nekk sama kër de weer ñaata ngay fayee ko yow. ah man moom bu ma amee fukki junni ak ñaar rek dinaa liggéey. fukki junni seer na su fekkoon ma bëgg nga juróomi junni day wax dëgg fa yàlla nga ñëw kër ga rek su ko defee ma mën a am fu ma jaar ak yow sax. xam naa ne maa ak yow duñu mën a liggéey moom. parce que man moom depuis bu ma fi nekkee ba léegi. sama borom kër jot naa suul juróom-ñaari borom kër. mënuma am kenn ki ma nekkal te kenn bëggatul nekk ak man ndax ñëpp nee nañ damaa ay gaaf moo tax fi ma nekk nii bu ma sañoon daal ma ut liggéey pour mun a dundal. waxuma loolu nga ne lan juróom lan dama xaw feneen tel de. juróom-ñaari borom kër laa suul de mu nekk nii dingi naa juróom-ñaari yoon. juróom-ñaari jëkkër. waaw waaw te kenn ku ne am naa si yow njaboot benn bant. man de xam naa ne objection rejetée de objection rejetée de man maa la doon wax ñëwal sama kër waaye fi mu ne nii wax dëgg fa yàlla de li nga ma wax de tiital na ma torop torop torop. ah xanaa yow bëggoo si woon jàmm. waa fi mu ne nii kay soxna si. wuy ma bëggoon naa waxtaan ak yow loolu waaye xam nga lii ngay wax nii moom juróom-ñaari jëkkër. waaw yow lan nga àndal ba sa juróom-ñaari jëkkër ji dee. juróom-ñaar. mbirum yàlla. papa kon maa ngi dem. waaw daanu déggan. ah di nga dem kay. dem kay duñ ko def astaghfirullah asalaamaaleykum bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam. aywa sëñ bi yow xanaa xamal ne si weeru koor nga nekk nag. yow lay waxal de. maa ngi lay dégg de. waaw mais xanaa xamoon ne si weeru koor nga nekk ngay toog ak jigéen comme ça nii commencé di ko doxaan ci weeru koor. yow lan nga fi gis ba ngay wax. ah yow rataxle nga de. seytaane nga laa la wax nag xam nga lan la xoolal bu ma sonal laa la wax. yow nga gis ma toog rek nga bëgg ma jën ñi di wax ay damay doxaan da nga gis ku fi doxaan ba nga wax da nga fa gis ku fi gération ba nga may indi problème xoolal yaa ngi may jàll ba daal. non saw yaa ngi may jàll ba laa la wax. dalal tuuti moo xam dama lay dimbali rek moo tax ma jaar fi
weeru koor wi nga nekk fanweeri fan dong la waaye wax dëgg yàlla nag booy doxaan di doxaan ba weeru koor ñëw nga war nga mën a teg lépp nag si suuf. tey saw mënoo bàyyi waxu doxaan bi da ngaa gis ki fi doxaan dama lay laaj est-ce que gis nga fi ki fi doxaan. mu kalaf nga kilifa nga boo ko defee sa bopp kilifa nga boo ko defee sa bopp itam kilifa nga xanaa booy bëgg jigéen ba weeru koor yi jeex nga wax ñëw nga wax dëgg nga war a mën a muñ. saw yaa ngi may avancé de wax naa la ba sonn yaa ngi may avancé gis nga ñeen seen genre yi gis nga xoola man xam naa la barke Demba Ndiaye xam ne fii nga fi doxaan ba digg bëccëg ñu gis da ngay yokkataan digg bëccëg ngay jaay fu la fay da sa sikkim bu weex gi mel na ku du puutar xam nga lan la bu no sonal laa la wax na njëkk tey na mujj tey nga may jàll ba waaye tey yow laa gis xam nga gis man yow xale bi jigéen toog fii nga koy doxaan ñaaw na wax dëgg yàlla nag loo bon ba weeru koor yi ñëw nga war a mën a muñ ndax yàlla dimbale la sax jaaree fa baax. waa léegi maa tey da nga si man dara boo fekkee mën nga si dara nga ñëw faj ko loolu laa la wax de. xawla saw sa yi nga nekk ma si ay waxu xaala laa wax xaala rasul nun xam nañu yàlla day wax xam nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day wax seen borom. ma ni xoolal nun xam nañu loolu gënoo maa jàng damaa jàng ba lem samay kii tekk yow ni nga jàngee noonu laa jàngee gënoo maa xam li may def ah laalu ma laa taqaru buusi naa ku laal da nga gis ko fi laal waaw mais yow taqara boo yow kay léeg la taqar bu lañ la wax mais yow yaa ngi nii fi mu toll di teg loxo di teggi loxo di wax may dégg waaye yow koo fi gis moo weeru koor allahu akbar waaye yow xanaa yow doo xalaat yow ma yafiru maru min haqqi ummi wa abi wa saahibati wa bani bis bi nga xamante ne nit dina gis yaayam naan ko kii du suma yaay ngir lan mbugal mu métti doom di daw di jàpp ci ay baayam naan ko kii son papa la bu naan kii du suma papa. wuy ma xool bul xotti sama mbubu de. waaw sama la nga génn ma si nag. lu leer laa la bis boo xotti sama mbubu barke Rasulullah saw maa yow daan laa la. ni jëf ak seen i xol lan moo ca ne rafetalal sa xol jëmale ko si biir jullit yi nga rafetal sa jëf jëmale ko si sa borom xam ne moom ngay fekk boo faatoo. yàlla na nga faatu yow su fekkee dee nga maa yéene yow yàlla tey yow ibisa yow dafa am loo maa jaay ah danga maa jaay nekk oustaz jaay maa nekk ay imam man dama jàng ba lem sama kii toog si li nga jàngee noonu laa jàngee ah ak si sikkim bi nga mel ni ko puudaru xam nga lan la bu ma sonal. dama laa bëgg dong. bëggoo ma kay ndax bu ma bëggoon doo ma seetal li doo ma seetal li de wax naa la xam. sëñ ma jàll baat ñu. xalaatal bis bi nga xam ne dañuy yoddi jant bi ba mu tiim bopp yi muy yow ma bis bi nga xam ne yëfir dina daa mor waaye mi nekk ci bépp mbokk bu mënoon am wa ubbi ak yaayam wa abi ak baay wa saahibati ak jabaram wa bani ak doomam li kulli minhum yawma zalul jox nii xalaatal loolu. ba si teg ma avancé léegi daal waaraate ay kër fa ñaata la daal yow yaa perte yow waaraate ba di dooraate ay kër fa yow de xaw ma ku lay jël ci sa conférence waaye yow conférence boo dem ñi fa seetaan ke ñëppay daw ndax kër fañ ngay commencé. قم للعبادة تلقى السعادة قم للعبادة تلقى السعادة تلقى السعادة تلقى النعيم